أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم muqaddimatun lii aji jiitu la dinañu jàng muqaddimatun ak muqaddamatun mooy lu ñu jiital muqaddimatun mooy lu jiitu rek ci daa xam ne muqaddimatun lii lu jiitu la maanaa ci téere bi ginnaaw bi mu tijjee téere bi daf ci andi loolu ñuy wax introduction maanaa yëpp rek ci jàngale ak yeete ci la waxee ne wax ñaari xeeti xam-xam yi nga xam ne ñoo am ci àddina ak ci jamono ndax suñu borom lépp lu mu bind def caa bind ñaar muy jëmm ak ruux àddina ak àllaaxira mu di la ci wax xam-xam bi defar jëmm ak àddina ak xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ àllaaxira ak ruux ndax ruux moo jëm àllaaxira jëmm moom ci suuf rek lay delluwaat mu ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim sëriñ bi nee na al ilmu xam-xam mu ne inda al ulamai fawaay xam ya mu ne yanqasim dañu ko séddale li zahirin ci xam-xamu zahir wa batinin ak ci xam-xamu batin sirran mu dem mboot kutim moom bu nu nëbb maanaam sëriñ bi dafa wax ne xam-xam ñaar la ci waay xam yi d'accord nañ ne xam-xam ñaar la moom dafa am xam-xam boo xam ne xam-xamu saayir la ak xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la baatin nag mooy lu nëbbu waaye daf ci tegaat ne mbóot la woo xam ne dana ko nëbbaat loolee kon lu mat di xam la mu teg ci ne zahiruhu mu ne zahiram loolee nga xam ne ci xam-xam moo ciy saayir moom lañu tuddee xam-xamu saayir bi mu ne al muslihu mooy liy yëwénal lil amaali ci jëf yi moom zahiru al muslihu lil amaali wal baatinu al muslihu lil axwaali nee na lay aji saayiru ci xam-xam mooy al muslihu liy yëwénal lil amaali ci jëf yi wal baatinu baatin gi nag al muslihu mooy liy yëwénal lil axwaali ci mbir yi te mooy xaal yi mooy li tubaab di wax état d'âme mu ne li saayiru ci xam-xam dafa am xam-xam boo xam dafa saayiru xam-xam boobu mooy yi nga xam jëf yi ko tax a jóg mooy li ngay def ak noo ko war a defee ak foo ko war a defee waaw yooyu loolu la ñu tuddee xam-xamu saayir dina na ko leeralal ci kanam nee na baatin gi nag moom li ngay def ak noo koy defee ak foo ko war a defee taxu koo jóg waaye liy tax ngay def loolu lay lijjën te mooy xol bi ak xel mi te mooy sa ruux nga xam ni sa lépp ca lay bàyyeekoo foofee bu sellul dara du sell bu sellee lépp sell jëf yeeg wax yi sell ak yëngatu yi su boobaa nag kon dafa am gannaaw moom loola baatin la kon baatin moo koy mën a defar niki kon baatin moo koy mën a yàq waaye du bokk ak saayir bi loola moom lay leeral ba tey lii nag dañ ciy xàmmee loolu nga xam ne moom la Cheikh Moussa daan jàngale ci wooteem yëpp nga xam ne ci lii la tege nga xam ne ndax wooteb Cheikh Moussa moom wooteb baatin la du wooteb saayir ndax saayir moom fekk na ñëpp mën ko ni ki gaa yu baax yi fi jógee sax ñoom ñëpp biñ ñëwee fekk nañ nit ñi saayir bi moom ñëpp a ngi ci xam ko te di ko jëfee waaye baatin bi moo réer baatin gi nag mooy andi coow li waaw ca lañ lay boddee nag doo jullit wala doo murit wala bokkoo ci lislaam ak yu mel noonu nga xam Sëñ Tuubaa déggoon na ko loola dañ cey xamee kon la Sëñ Tuubaa laaloon nag bañ ber ko jàpp ne sax defut ak yàlla neen defut ak yonent bi nen yoonu boppam la yor loola dañ cey xamee ne kon bu yemoon ci li ñëpp yem kon coow du am loola itam moom la Cheikh Moussa yëkkatiwaat ci biir li Sëñ Tuubaa yëkkati woon mu demaat ba mu réer ba kenn déggatu ko Cheikh Moussa bi mu ko yëkkatee itam doo murit loolee moo ko waral waaye fekk na la Sëñ Tuubaa yëkkati woon rek la yëkkatiwaat loolee ngir beesal ko ak dekkil ko te loolu mooy yoonub Sëriñ Tuubaa bi loola mooy baatin gi nga xam ne moom la ñu wax fii mu ne fa awal bu njëkk bi nag muy xam-xamu saayir bi la lay wax mu ne duwa yi wooyeef na ko ñoom ulama yi bi ismi tafahuqin ci xam-xamu fiq bu njëkk bi moom la ñu wax xam-xamu fiq xam nga xam-xamu fiq moom ngay xam ni mooy nooy julleeg nooy wooree xam nga loola moom lu siiw la boobu la ñu xam-xamu fiq nooy wooree nooy joxe asaka yu ci yàqu noo koy defaree yooyu yëpp loolu la ñu xam-xamu fiq wa thani anhum ñaareel bi nag wuuxi wotteef na ko anhum ci ñoom ulama yi bi tasawufin ci tasawuf wuuxi mooy wott na ko waaye bu la neexoon nga firee ko ne ñu ngi koy wooyee ñoom ulama yi bi tasawufin ci xam-xamu tasawuf fiq bu na ko firi woon mooy dégg-dégg lay firi tasawuf bu na ko firi woon mooy sell mooy rawatina sellu biir
am na ay maanaa yu bare bari yoo xam ne sëñ bi danañu ko jàngalaat kon nga gis ne fa awalun bi ismi tafawuqin du'i wa thani anhum bi tasawufin wu'i nee na bu njëkk bi la ñu tuddee xam-xamu fiq nga xam ne jëmm yee ko tax a jóg ak jëfi ak àddina waaye ñaareel bi moom ruuxa ko tax a jóg ak xol ak àllaaxira yi nga xam ne moom lañ jëm ak fi suñu borom di xool kon bokk na summata taqdimu lfata alfiqa ala tasawufi wujubuhu qaddin jalla sëriñ bi di leeral nag nee na summata topp nag taqdimu mu jiital alfata aswaay alfiqa am xamu tasfiq mu ne ala tasawufin ci kaw xam-xamu tasawuf nee na wujubuhu nee na wareefam ga nag xaddin jalla moom aji feeñ la aji màgg la sëriñ bi fii dafa leeral ne jiital xam-xamu fiq nee na wareef la ci waa ju ne door caateg xam-xamu tasawuf loolee nag am na ñuy wax naan tasawuf maanaam fiq moo jiitu tasawuf yi mel noonu waaw bu ñu demee ci wàllu école yi nga xam ni tasawuf école la fiq école la école yi moom ay nit a ko sos rek loola buñ ca demee da ngay gis ne kon dafa mel ni fiq moo jiitu waaye bu ñu gëstuwaatee bu baax nag tasawuf moom bu fekkee muy mbir mu ñuy écolante ak fiq da nga naan fiq moo jiitu waaye tasawuf loola lu jiitu muy nekk école dafa nekkoon ab dundin la mooy yoonu yonent yi mooy yoonu gaa yi baax yi mooy yoonu wëllu yi yonent yàlla aadama ci tasawuf la nekkoon yonent yàlla Isa ci tasawuf la nekkoon ak yeneen yonent yi ba yonent yi jeex wéet gi ñu daan wéetal seen borom yi ak bàyyi gi ñu dogu woon ak nit ñi wéetal seen borom ak xëytu dund woowu ñu tànnoon loolu mooy tasawuf fiq nag bu fekkee nag mooy àtte jëf yi noonu ñuy jaamoo yàlla nag su boobaa kon bu ñu àttee woo fële da ngay gis ne kon tasawuf moo jiitu kon tasawuf mooy baatin bi nga xam ni bu ñëwul tasawuf du am fu mu tege maanaam fiq du am fu mu tege waaw su ko defee nag fiq daa amoon tur te tasawuf amul tur tasawuf ab dundin la woon ak xam-xamu biir la woon woo xam ne maanaam dañ dem ba ci ginnaaw gi nag ci la bi ñu commencé sos école yi ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam utal fiq muy école nag muy ay école tasawuf nag ci la ñenn ñi nag demaatee ba organiser ko nag mu mel ni école nga xam ni ci la ñuy waxee ne sax tasawuf dañ koy jàng moom it bañ ko commencé jàng ci la réer ndax da ngay gis borom xam-xam boo xam da ngay dégg muy tëri rek naan xaal sàngam góor yàlla sàngam fekk na loolu yëpp dara du ci tasawuf xam-xam la boo xam ne dees koy yëg te di ko dund su boobaa fa ngay jaar kenn du la ko wax loolee mooy li ñuy tuddee xam-xamu zawq la muy expérience la waaye du loo xam ne dees na ko wax su ko defee nag kon dañ cay xamee ne kon bu njëkk bi mooy fiq bi ci topp mooy tasawuf moom lañu koy wooyee ñu bari nag dañuy dem ba berbaatu tasawuf naan du dëgg ak yu mel ni ki yooyu waaye seen ñàkk xam rek la ndax lu mu ci mënti doon rek dañuy dellu ci alxuraan ak xadis moom ñooy andi cosaanu tasawuf te wax naa leen mooy dund yonent yi mu teg ca ne fa man ila ixlaalil awwali intama halaka fi dunia bi xukmi al ulama muy attewu sew a ngi nii woo xam ne leeral na ko fi dafa wax ne fa man képp koo xam ne mu ne intama dafa askane ila ixlaalil awwali ci neenal bu njëkk bi mooy di ko xët muy xam-xam bu njëkk bi te mooy fiq mooy nu ñuy jullee nu ñuy wooree dem màkka boo ko mënee te defoo ko joxe asaka boo ko mënee te defoo ko boo njaaloo ak yu mel ni ki yooyee yëpp képp koo xam da nga koo xët doo ko def da nga koo neenal su boobaa nag dañuy jàpp ne yow ak yéefar nga ndax xam nga ne boo dee jullit li jullit ñuy def da nga koy def waaw mooy tekki ne ab jullit nga maanaam jëf yi ak melo yi mooy seede ne ak jullit nga waaye dangaa doon jullit ba noppi nag te nit mën naa doon jullit ba noppi def loo xam ne mën naa tax ñu rey ko wala def loo xam ne mën naa tax ñu classé ko ci yéefar yi ak yu mel ni ki yooyee nga xam ne kon doonu jullit kon pas-pas la ba noppi jëf yi door a ñëw nga xam ne jëf-jëfu jullit taxulaa doon jullit waaye jëf-jëfu yéefar taxulaa doon yéefar ci kaw maanaam yenn xeetu mooy yàlla yi nga xam nit mën na koo def bu ko defee du caa génne bu ko defee rek yéefar la déedéet maanaam bu ko defee day delluwaat tuubaat bu tuubee ñu jéggal ko am na yu jar caw yar am na yu jar tëju kaso am na yu jar ray su ko defee yooyu dañ cee xamee ne kon doonu jullit ak doonu yéefar yooyu ay pas-pas la ba noppi yi ci des nag ay xàmmeekaay la mooy lépp loo xam daa jëf ci melo ji ak jëf ji rek loolee ak xàmmeekaay lay doon woo xam ne lu ci waay def rek dañ naan ci kuréel sàngam na bokk su ko defee ne li jullit ñi attewoo boo nee jullit laa mooy wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu door a xam ne jullit nga la ca topp nag mooy juróomi ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam yi ak ya ca aju ci biiram yooyee boo ko jëfee rek ñu ne jullita ngoog boo ko jëfewul ñu ne doo jullit waaye boo ko seetloo baax nag jëfee ko jëfee ko kese taxulaa doon jullit waaye mënees na la cee seedeel ak jullit ndax doonub jullit ci pas-pas la ci pas-pas wala su ko fi nag boo ko bàyyee nag mu ne dees na la alak fii ci àtte yi borom xam-xam yi mooy borom xam-xam yi bu fekkee sharia di dox ku julliwul
nga xam ni weddi julli wala bañ a julli moo tax nga di ko def boo weddee dañ lay rey reyu yéefar boo bañee dañ lay rey reyu jullit sàng la jullee la te suul la ci biir armeel yi boo ko weddee nag ñu def la comme yéefar rey la reyu yéefar duñ la sàng duñ jal sa bàmmeel te duñ la jullee te duñ la suul ci biir armeel yi kon gis nga loolu mooy atte borom xam-xam yi ndax ñoom la ñu atte woo mooy saayir bi te saayir bi gisuñ nga mel ni nga weer mel mu teg ci ne waman yakun bi saani zal ixlaali yahlik gaddan bi xukmi zil jalaali dafa wax ne nag képp koo xam ne waman yakun képp ku nekk zal ixlaali di neenal ak di xëtt bi saani ci ñaareel bi mu ne yahlik dana alaku mu ne gaddan ëllëg bi xukmi zil jalaali ci atte aji màgg ji mu ne ñaareel bi nag nga xam ne mooy defar ruux tey defar xol tey defar pas-pas mu ne booba képp ku ko neenal mu ne keroog bés penc da nga alaku ci attey yàlla da nga alaku kon nga gis ne ñaari xeetu alkande mu ngi ci li la sëriñ bi jàngal koo xam ne dana mucc ci kanamu nit ñi waaye alaku ci kanamu yàlla ak ku alaku ci kanamu nit ñi ak mucc ci kanamu yàlla waaye da nga ci déggee itam kuy mucc ci kanamu nit ñi mucc ci kanamu yàlla kooku mooy ki gën ak koo xam ne dana alaku ci kanamu nit ñi ak alaku ci kanamu yàlla loolee itam dana ko fii déggee nga xam ne nit ñi mën nañ ne kii moo baax ba ni ab jullit la ba ni bu dee dem àjjana nga ñëw fekk na li yàlla soxla woon fekk ko ci yow ñu ñëw ne waaw kii yéefar la nanu ko rey ndax lim jëf-jëfub yéefar la ndax lañ gis mooy la nga def te su boobaa buñ la reyee dañ lay rey yéefar su boobaa dara du leen ci fekk ndax sharia lañ jëfee waaye ci kanamu yàlla mën ngaa mucc ndax bu nu àttee ci pas-pas rek mën ngaa jëf-jëf joo xam ne ci baatin suñu borom daf koy nangu ci xol ak yéene suñu borom daf koy nangu fekk na ci biir ba nag buñ demee ba ci biti nag buñ ci ñëwee dañuy fekk na da nga ciy wuteeg doomu aadama yi ak attey sharia ci biti te loolee mën naa jur loo xam dañ lay rey buñ la reyee nag ñoom it seen yoon nekku ci ndax l'islam rek sharia lanu jëfee waaye nag ci seen gis-gis ak seen xam-xam rek lañ attee fekk na nag ca biir moom day nekk loo xam ne suñu borom daf koy gërëm loolu yëpp nag lañ ciy jàngee mooy innamal a'malu bi niyaat yi waaw jëf yi ñu ngi koy atte ci yéene yi te yéene yi mu ngi aju ci xol wu laab bu xol wi laabee rek lépp laab bu yàqoo lépp yàqu kon fi nit di laabee mooy fa yàllay xool te foofu mooy xol loole nag day fekk nag nit ki xam boromam am xam-xamu tawhid te mooy wéetal yàlla nga xam ni bu ko yoroon moom dong nag mooy yàlla taxu koo dem sawara ndax la yàllay seet am na ko ba noppi waaye dañ bëgg nag mu méngoog li nga xam ni mooy li ñu tracé itam nekk ci saayir nga xam ni itam bu fekkee nag nit ki li ñuy jëfee yëpp daf koy jëfee bàyyi ay tere yi nag te fekk na tawhid nekkul ci moom lam jëf yëpp suñu borom du ci am soxla ndere yërmandeem kese mooy tax mu mën a mucc waaye bu nu atte woo ci atte yin rek dañuy gis ne la yàlla soxla maanaa nekkul ca moom ndax amul tawhid te ku amul tawhid mooy laabagoo sellagoo te yàlla du la nangul sa dara ndax bépp jëf ju ànd ak tawhid suñu borom du ko gërëm kon lii lu am solo la tey mat di bàyyi xel su ko defee nag fii nag dafa mel ni ci la juyoo gi amee ci wàllu tasawuf ak ci wàllu fiq nga xam ne ñii dañuy topp baatin gi ba mel ni lenn sharia dañu koy xaw a sàgganee bañ jural leen ab yeddeel te fekk ne mucc na ci seen kanamu borom ñenn ñi jàpp ne sharia kese la ak saayir bi topp ko ba tax ñu weddi baatin fekk ne li ñu waxoon ci biti yëpp def nañ ko te matal ko waaye amaana ñu jur ci alakuk suñu borom ndax dañu weddi lu ñu warta weddi te daa fekk ne booba xamuñu ko te loolu mooy baatin gi te mooy pas-pas bi su ko defee nag mu teg ci ne fa waajibun alal ibaadi turra jam'uhuma li kay yanaalul ajra mu teg ci ne kon day war nag alal ibaadi fa waajibun day war alal ibaadi ci jaami turran mboolem seen mu ne jam'uhuma ñu boole leen ñoom ñaar mooy fiq ak tasawuf li kay yanaaloo ngir nanu am ñoom jaami al ajra yool yi ngir ñu am ay yool nag su boobaa ñoom jaami faw nag ñu boole ñaar yi nga xam ni boole fiq ak tasawuf nga xam ni doo jël tasawuf rek bàyyi fiq waaye doo laal fiq rek bàyyi tasawuf waaw su fekkee nag amoo tasawuf déggoo ko fenn nag gisoo ko yéwénal say mbir su boobaa jàppal ci tas fiq te fonk ko mën ngaa dajee yërmande suñu borom waaw waaye nag bul ko weddi loo jàpp-jàpp fiq ak loo ko sàmm-sàmm ba tax nga weddi tasawuf moom kenn mënu laa teree alaku budul yërmande yàlla ndax dangaa weddi loo warta weddi te mooy liy yéwénal pas-pas fi yàllay xool moom nga weddi te foofu la yàllay xool bu fekkee ne dangaa topp tasawuf kese nag ba tax saayir bi doo ca laal dara te fonkoo ko foofee jullit nga ci biir la yàllay atte moom yéwén na waaye li nit ñi attewoo boo ko topp ñoom nit ñi bu la neexee ñu alak la ndax la ñuy attewoo te yàlla may leen ñu di ca attewoo ngir fa ñu teg seen bët ak seen xam-xam fam yem da nga caa àndut ak ñoom su boobaa mënees na laa duma mënees na laa rey waaye nag xel si ngaa ñëw ci kanamu yàlla ba noppi daal di mucc ndax la yàllay seet yaa ngi ak moom waaye nag li gën daal
mooy nga boole ñaar yëpp su boobaa da nga mucc ci yeddeelu doomu aadama yi mucc ci yeddeelu suñu borom mooy keroog bés penc mu teg ci ne waman tafaaqa bila tasawufin fa zu tafasuqin sarixi faarifi sëriñ bi wax ne ci waxul limaamul malik boo xam ne mu ngi ko wax ci futuhaatul ilahiya sëriñ bi daf caa wax ne waxaat ci waxu boppam maanaam leeral ko wéy ko wax ne waman tafaaqa képp koo xam ne dangaa fiqu mooy jàng nga fiq ba xam ko te di ko jëfee ndigal yi ñu santaane nga di ko def liñ tere nga di ko bàyyi bila tasawufin te amoo ak tasawuf mu ne fazu tafasuqin mu ne boroomu kàccoor la mu ne sarixi ci lu wér mu ne faarifi xamal loolee fii nag ñenn ñi ànd nañ fi ak leeral ne képp koo xam da ngaa fiq te amoo ak tasawuf kàccoor nga dañ caa wax ne nag maanaam kuy jëfee ndigal yi tey bàyyi tere yi te itam maanaam pas-pas bi yàlla taxul mooy li ma la waxoon ci att yu njëkk yi ne la kon pas-pas la yàllay seet yaa ngi julli yaa ngi koor lépp lu ñu wax yaa ngi koy defee ni ñu ko war a defee yàqoo ci dara ba ku la gis xam ne jullit piir nga waaye nag sa pas-pas jagut maanaam la nga doon jëf jëmmi suñu borom taxutoon maanaam leneen lu dul yàlla moo taxoon loolee nag day lu sew leneen lu dul yàlla day lu sew mooy jëf te àjjana tax jëf te ragal safara tax jëf ngir ñu tàgg la jëf ñu ne ngir kii jullit la wala daa am xam-xam loolee day lu sew a sew loo xam ne boo nee lu dul yàlla rek su boobaa kon dugal nga ci àjjana ak safara te loolee day tekki ne kon képp koo xam ne xamoo yàlla mooy amoo tawhid te ku amul tawhid doo mën a àgg ci yàlla te boo mënta àgg ci yàlla su boobaa ak tasawuf doo ko mën a xam doo ko mën a dund te su boobaa la muy tekki mooy kon ak kàccoor googu yaa ngi ci biiram ki yées nag mooy ki nga xam ne nag moom day dindu fiq ba noppi nanu ko waxee mu di ko defee ba pare ëlbati ku weddi tasawuf kooku mooy ki yées waaw waaye leneen sew-sew bi ci nekk te ñeneen ñi waxuñu ko mooy lépp képp koo xam ne mu ngi jëf maanaam jëfee na fiq te xamul boromam te bu xamul boromam du mën a am ak tawhid su boobaa loolee nag mooy tax ba nga xam ne loolee mooy li njëkk te loolee bu xasee ba am rek nit ki mënees na ko classé ci ak faasix mu nekk koo xam ne ak kàccoor la ba mu yéesee nag mooy ba nga xam ne nag dafa mujj ëlbatiku daal di weddi tasawuf waaw ndax waxu sëriñ bi mooy képp ku fiq rek te tasawuful moom loolu mooy waxam képp ku fiq te tasawuful kon leeral ñaari leeral yooyu ma ci andi dañ ko cee andi ngir teg ko ci waaye sëriñ bi li mu wax képp ku am fiq def ko nanu ko waxee te amoo ak tasawuf loolee la sëriñ bi wax ne kàccoor a ngoog mu ne sarixen ci lu wér mu ne faari fi xamal loolee mu wax ne waman yakun képp ku nekk bi waman yakun bi xaksiza fa innahu ila tazadduqin amalu sha'nahu sëriñ bi daal di wax ne waman yakun képp ku nekk bi xëg si di safaanoo za beneen bi te muy xam-xamu tasawuf képp ku ko safaanoo wala fiq bi képp koo safaanoo mu ne fa innahu naka moom mu ne amaaloo dana nu jengal sha'nahu ay mbiram ila tazanduqin jëmale ko ci sindeex kon ku njëkk ki daf la wax ne la boo fiqoo te amoo tasawuf kàccoor la mu teg ci ñaareel bi ne képp koo xam ne kon moom dafa tasawufu te fiquwul mooy safaan bi mu ne kookee moom sindeex la kee daf ne faasix la waaye kii zan sindeex la faasix noonu mu la ko firilee ci firilu njëkk bi mooy ci wàllu biteem jullit la waaye bu ñu demee ba ci pas-pasam yëfër la ndax xamul boromam réere na ko dem na ca ba sax léeg-léeg mu weddi tasawuf loola kon kàccoor la kii nag moom xam na boromam mu ngi wéetal boromam waaye baatin gi set na te laab na waaye bu nu demee ba ci biir bu ñu demee ba ci biti dañuy fekk ne lépp luy tegtale akum jullite ci biti duñu ko gis ci moom day bañ a julli bañ a woor ak yu mel ni ki yooyee wala mu yëg xam-xamam loo xam ne sax du ko bañ waaye xaal moo ko ca yóbbu niki nit yàlla yi jiitu woon nga xam ne ku tërbiya taw ci yoonu yàlla yaay xam yooyee fi nit kiy toll ba nga xam ne day mel ni julli daf koy desal ginnaaw ak koor loolee nag bu ko nit ki defee nag bu nu koy atte dañu koy atte muy sindiix dañu koy atte muy sindiix sindiix nag mooy koo xam ne biiram julli da waaye bitam yéefar la kookee nag bu fekkee shariat du dox na su boobaa des na ko rey nga xam ne daloon na fi ay nitu yàlla su ko defee képp ku toll foofu rek loolu mooy sa atte su ko defee nag mu teg ci ne waman li fiqin wa tasawufin jamax fa huwa alladi xoqal lahu an yutabax mu wax ne képp koo xam ne waman képp koo xam ne jamax dajale na li fiqin wa tasawufin ci fiq ak tasawuf dajale na leen mu ne fa huwa alladi mooy ki nga xam ne mu ne xoqa yeyeleef na lahu ñeexal fa moom an yutabax ci ñu topp ko mooy ki nga xam ne dafa war a jiitu mooy nekk sëriñ nga xam ne mooy sëriñ ki war a doon sëriñ nga xam day jiitu mbooloo topp ci ginnaaw mu war leen defar kooka mooy ki nga xam ne dafay boole fiq ak tasawuf
nga xam ne nag loola bu ñu ko seetee kon ci jamono sëriñ daanaka daf fee bareetul ndax sëriñu jamono tey yëpp ay sëriñu fiq rek lañ ay sëriñu fiq kese lañ danañ jàngale téere bi ba nit ñi mokkal jàngale firi jàngale nahu ak xaarut jàngale tafsirul quran jàngale yi ma wax julli ak koor ak aji màkka loolee taxulaa doon sëriñ waaw taxulaa doon sëriñ wala booy doon sëriñ itam sëriñ nga ci saayir waaye doo sëriñ ci baatin mooy mënoo yar nit delloo ko ci yàlla waaye nag yaa ngi koy jàngal li yàlla santaane ak lim tere waaye boole kook yàlla ba mu jubóog yàlla nag ba nga xam ne bu moyoon yàlla sax amaana suñu borom du ko xool loola nag moom ak tasawuf moo koy maye àgg ci yàlla moo koy maye mën caa àggale jaam loolee nag mooy li nit yàlla yëkkati woon nga xam ne gaa yi baax yi biñ ñëwee di woote looloo leen tax a jóg waaye du leneen waaw du leneen ndax fekk ne nit ñi jaamu yàlla ba noppi waaye yoon wii ma wax nag yoon woowu mooy li réeroon ci la sëriñ bi wax nag ne ki boole ñaari nag nee na kooku mooy ki yeeyoo topp ki am xam-xamu tasawuf nag ba tax mu bàyyi saayir bi te mooy fiq bi kooku itam ba léegi matul sëriñ baax na nag ci la yàllay àtte moom fa yàllay xool set na laab na moom mën naa ñàkk bañ a alaku waaye ku ko topp mën naa alaku waaw mën naa ñàkk bañ a alaku bu yemee foofee rek du alaku loola itam lu wér la waaye nag ku ko topp dana alaku ndax moom bu fekkee la muy jëf teg na ko ci xam-xam mooy ña ànd ak moom mën nañ koo topp te duñ ko topp ci xam-xam ndax dafa am wali bu ñuy roy ak wali buñ dul roy wali bi nga xam ne moom la ñuy roy mooy wali bi nga xam ni biiram jag na biteem jag na wali bi nga xam ne kenn du ko roy mooy ki nga xam ne biteem dafa jag lool jubóog yàlla lool waaye biteem nag day jëf loo xam ne kenn xamu ci dara kooku itam ku ko weddi bu fekkee muy koo xam ne xamuñu ko ku ko weddi dara du la ci fekk waaye bu fekkee koo xam ne suñu borom may na ko yenn sañ-sañ ne ku ko weddi sax far donte la muy jëf ci biti ngeen xamu ko ku ko weddi itam suñu borom dana la alak loolee giseef na ci nag ñenn ñi ku mel ni Cheikh Ibra Fall ci ñooñu la bokkoon waaw Sëriñ Tuubaa moom ci beneen bi la bokkoon nga xam ne ñaar yëpp a jàkk ba boo ko gisee rek da nga koy xemam da ngay jàpp ne kii sëriñ la Cheikh Ibra nag boo ko gisee moom sëriñ la mat na ko waaye daf lay jaaxal fi mu taxaw moom nga dul xam te boo ko ci toppee mën nga alaku loole mooy fi ñu toll tey ba nga gis ni ñenn ñi ne dañ ne man du ma julli du ma woor Cheikh Ibra laay roy te buñ la ne xam Cheikh Ibra ngeen kenn du ko xam la mu xamoon ngeen kenn du ko xam ba pare bëgg ko roy ci ay jëfam loola itam boo ko ca fekk jee suñu borom duma la waaw moom lay tax nga fekk ko ci ay jëfam mooy nga fekk ko ci xam-xamam rek boo ko mënta fekk ci xam-xamam su boobaa bul ko fekk ci ay jëfam loola daa wóor ndax loola ak caay-caay dong lay doon su boobaa ndax xam nga ni moos kii jëfam am na fu mu ko teg waaw fa mu ko teg nag boo fa mënta teg say jëf kon bul àtte woo na muy àtte woo waaw waaye nag yoon bi mu aw nag yoon la ci yoonu diine yi yoon wu xóot la yoon wu sew la yoon woowu itam la mu ëmb moom la Sëñ Tuubaa bëggoon wane moo taxoon mu tegoon Cheikh Ibra ci kanamam loolee itam mooy li Cheikh Moussa delluwaat daal di koy baamtuwaat mu teg ci ne axraja génne na zal xukma bi la atte al imaamul malik axraja zal xukma al imaamul malik mu ne rahimahu radiya anhul malik sëriñ bi wax ne mu ne axraja génne na zal xukma bi la atte al imaam ba malik kay malik limaamul malik moom moo wax lii te wax ko ci futuxaatu ilahiya waxee ko neneen sëriñ bi daf ko jël daal di koy wëyaat mu ne rahimahu yal na ko yërëm moom limaamul malik radiyatam gërëm anhu fa moom mu ne al malik buur bi yàlla yal na gërëm imaamul malik te yërëm ko sëriñ bi daal di continuer di wax yeneen leeral mu ne wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadaati ajal mu wax ne wal taalaman na nga xam maanaam yow taalibi bi yow lay wax mu ne bi anna ilman naka xam-xam wa amal ak jëfee mu ne huma ñoom ñaar daal mu ne wasilata ñooy ay jokkalekaay saadaati texe ajal waaw sëriñ bi nag ci la la dénkuwaale ne la am xam-xam te doo ko jëfee baaxul jëf te tegoo ko ci xam-xam baaxul moo tax mu ne nag na nga wuti xam-xam te boo amee xam-xam na nga ko jëfee mu ne boo ko defee nag am nga ñaari warwaay yi nga xam ne ku ko war rek daal di àgg ci ak texe te mooy saada mooy ak texe su ko defee loolu sëriñ bi itam maanaa jot na ko fi leeral kon jëf yi nga xam ne moom lañ jëf te muy jaamu yàlla yi ñuy jaamu nañ fexe xam farate ak sunna yi waaye bu nu xam farate ak sunna yi nañ fexe xam ki nga xam ne moo na ko sant loolu mooy xam-xam bi war a jiitu ba noppi mooy taarifuuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni da ngeen may xam door may jaamu bu ngeen ma xamut nu ngeen may jaamoo su ko defee nga tëf rek ël gis nit ñi jaamu nga jaamu te xamoo su boobaa boo jëfee yàlla du ko nangu boo xamee itam te jëfe woo itam su boobaa doo jëriñu li wér mooy nga boole xam ak jëf sëriñ bi ne fa fiihi ma ijtahid wa fi tasfiyati min kulli aafatin wa fi tanqiyati
sëriñ bi ne faj taxit na nga góorgóorlu fiihimaa ci ñoom ñaar te mooy xam ak jëfee mu ne wa fi tasfiyati te nga sellal ki mooy ngay xam te yàlla tax jëf te yàlla tax nga xam ne daray àddina du tax loolee moom laa la wax ne la boo amul tasawuf xamoo sa borom amoo ak tawhid mënoo ko maanaam danañ jàpp ne sellal gi mooy nga fas ci sa xol rek ne yàllaa tax may def yàllaa tax may wax yu mel ni ki yooyu loolu itam sell la waaye sellal gi pire moom kooku xam-xam a koy def te mooy xam-xamu tawhid ak xam-xamu xam yàlla mu ne na nga jéem a sellal mu ne min kulli aafaatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiyatin te nga laabal gi mooy nga setal gi mooy buñ ne sellal day jëm ci biir waaye buñ ne setal day jëm ci jëmm ji nga xam ne jaamu yàlla yi nga war a def yépp dafa laaj ak laab mooy taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas mooy laab ci boo demee ci fiq noonu ko téere yi jàngalee da nga ca xamee lan mooy laabuk xadas ak lan mooy laabuk xabas nga xam ne yooya moom la ñuy tuddee ak setal nga xam ne nit mën naa set te du sell waaye nag boo sellee nag liñ bëggoon am nañ ko ci yow boo ca tegee nag ak setal nag su boobaa nag loola muy ndoll koy raw ci nga koy rawee sëriñ bi wax ne wa saxihan bi siddiqi wal ixlaasi kilayhima tasfar bil ixtisaasi sëriñ bi ne wa saxihan na nga wéral bi siddiqi ci dëggal wal ixlaasi ak sellal mu ne kilayhima bu mu doon ci ñoom ñaar te mooy xam ak jëfee mu ne boo ko defee mu ne tasfar mu ne da nga tuuf mu ne bil ixtisaasi ci jagle sëriñ bi nee na bu fekkee nag wéral nga ci dëggal ak sellal mu ne dëggal gi ak sellal gi bu fekkee nag da nga koo wéral sëriñ bi nee na ci ñaar yi ma wax mooy nga dëggal ci xam ak jëf ànd ak nga sellal ko te wéral ko sëriñ bi nee na boo ko defee mu ne tësfër da nga tuufu mu ne bil ixtisaasi ci jagle mu ne da nga am ndenc da nga am yóbbal mu ne ci jagle goo xam ne suñu borom dana la ko defal mu ne wa bitibaa'i sunnatil muxtaari salla wa sallama alayhi al baari sëriñ bi teg ci ne mu ne ak nga topp sunnay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bitibaaxi ak ci topp sunnatil muxtaar sunnay ku nu tànn ki salla yàlla na doole xéewal wa sallama ak mucc alayhi ci moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam albaari yàlla aji bind ji yàlla na doole xéewal ak mucc ci moom wa alihi wa sahbihi wa man tabix asaarahum min muqtadan wa muttabix mu ne nga toppaale sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ñooñam wa sahbihi ak i sahabaam wa man tabix ak képp kuy aji topp asaarahum seen jaar-jaar ya mooy seen yoon ya min muqtadin ci roy leen wa muttabix ak ci topp leen su ko defee nag mu ne yii ma la wax yëpp nag da ngay fexe ne nga jaaraale fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon bañu am sa yoonu bopp ndax am sa yoonu bopp coono kese nga ciy jëlee waaw coono kese nga ciy jëlee mu ne da ngay fexe nag nga topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ni yonent bi jaaree woon ak ni mu waxee woon ak ni mu doxee woon loolu mooy yoon wi nga bañ a ut sa yoonu bopp nag su ko defee nag loolee bu mu la jaaxal ci yenn góor ñi léeg-léeg ñu àggoon foo xam ne ci jëf dafa mel ni daf lay jaaxal ba yow ci sa bopp da nga naan kii de li mu jëf maanaam Sëñ Tuubaa bu waxee ne man du ma dee loola nga àgg ci ne Sëñ Tuubaa dëppawut ak sunna yow yaa xamul lan mooy sunna te sa njàng dafa des ndax boo dellu woon ci alxuraan ne laa taqul liman yuxtal fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tashurun ak fi mu lay wax naan inda rabbihim yurzaquun foofa boo fa àggoon te xam dëgg-dëgg ca ngay xamee ni kon ñoom ñooñee kon lañ wax dañ cee dëppook sunna dëppook ci alxuraan ak xadis waaye sa ñàkk xam moo tax léeg-léeg nga gis ku weddi gaa yi baax yi Sëñ Tuubaa wax yi mu wax ñu naan Sëñ Tuubaa li mu wax dafa ëpp yooya fekk na Sëñ Tuubaa li mu la wax alxuraan ak xadis kese la waaye yow yaa xamul alxuraan xamoo xadis waaw sa dégg-dégg moo des su boobaa nag mooy tax na nga jàpp ne ñii dañu wutee fekk na ñoom ñoo aw ca yoon ma te day dëppoog waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doxalinam wa kun mulaaziman lima qad saqula alayka minhuma wa nail kasala sëriñ bi tekki ne wa kun na nga nekk mulaaziman di taqoo lima ñeexal loo xam ne qad saqula diis na alayka fa yow mu ne minhuma ci xam-xam ak jëfee xam-xam mu ne wa naa i ta nga ter alkasala tayal mooy nga sori la tayal sëriñ bi dafa wax ne kon nga nekk koo xam ne nag ci xam-xam ak jëfee da ngay taqoog loo xam ne waaw da ngay taqoog loo xam ne lu diis la waaw ndax xam nga xam-xam am ko yombul jëfee ko yombul kon faw mu diis waaw waaye lu diis loole nag bul ko xool bul ko di bàyyi xel waaw na nga taqoog loo xam ne daal moom mëneesul ñàkk donte dafa diis ci yow mu nekk farata ci yow ci xam-xam ak jëfee xam-xam mu ne loola boo ko defee nag te sureek ak tayal nag mu ne su boobaa nag kon da nga am li nga bëgg mu ne wa dum
ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatoo sëriñ bi nee na wëddum na nga taqoo ala alladi ci loo xam ne mu ne tasbutu da ngay sax alayhi ca loolee mu ne na nga seet loo xam ne da nga koy def muy farata ci yow maanaam nga sax ci loo xam ne mënoo ci woon ñàkk bañ a sax nga sax ci loo xam ne da nga cay sax ba faw nga xam bu la dee dikkaloon itam du tax nga soppeeku boo bëggul dee fekk la ci itam nga génn ca mooy saxal ca la nga war a sax nañ ca war a saxee jamono ja nga ca war a saxee mu ne nag loolee nag law jaa aka donte daf la dikkal almawtu dee donte dee daf laa dikkal sax loola day nekk loo xam ne da nga cay sax dootoo ko wàcc nga xam ne day nekk loo xam ne da ngay bëgg dee fekk la ca mu nekk may xat sabatoo noonu ñu ko saxalee maanaa jàngale ko leeral ko nga xam ni na nga nekk ci loo xam ne da ngay bëgg dee fekk la ca loo bëggul dee fekk la ca bul ca ne in taxtamil fi zamanin qalilin mashaqatan li zeyni yaa qalili taslim wa taxwi baadahu tanahuma dahran tawilan fi jinaani zi sama sëriñ bi nee na in taxtamil ngéem yenu nga fi zamanin cig jamono qalilin joo xam ne ju néew la mu ne mashaqatan coono mu ne li zeynin ci ñoom ñaar te mooy xam-xam ak jëfee xam-xam yaa qalili yow sama xarit mu ne taslim kon da nga mucc wa taxwi te da nga làq mu ne baadahu ci ginnaaw loolee coono googa ak xam gi ak jëfe gi mu ne tanaxuma xéewlu daxran ci jamono tawilin bu gudd fi jinaani ci àjjana yi sama i kay borom a kawe sëriñ bi nee na bu fekkee da nga yenu nag ci jamono ju gàtt-gàtt nga yenu ci ak coono rek loola ci xam-xam ak jëfee xam-xam rek mu ne da nga am ak xéewal am àjjana yi sunu borom te sax ca ba faw maanaam daf la bëgg wax ne la sàkku xam-xam yombul jëfee xam-xam yombul nee na coono ga la cay fekk nag mu ne na nga ko muñ nga xam ne boo ci demoon diir bu gàtt-gàtt rek ci ñoom ñaar da ca mujj daje xéewal ndax xam nga ne xam-xam boo ko amee te di ko jëfee lu mu diis rek bul ko jàmbat na nga ko matal mu ne loola boo ko defee doon diir bu gàtt rek da nga ci gis ak xéewal ba pare da nga am ak sax ci àjjana yi sun borom gi da nga ko ci am mu ne wal taalaman bi anna iksaarahuma max kasratil aafaati aw tarkahuma li xawfiha aw adamil xuduuri fi l qalbi jaa min ahzamil xuruur sëriñ bi nee na wal taalaman na nga xam bi anna iksaarahuma naka bëri leen ñoom ñaar muy xam-xam ak jëfee xam-xam mu ne nga bëri leen mu ne max kasratil aafaati ànd ak bëril gàkk-gàkk nga bëril xam-xam lool bëri jëfee lool waaye nag doo def te yàlla tax doo ko defee nuñ ko waxee sa jëf yi sa xam-xam bi yàlla taxul sa jëf yi yàlla taxul mu ne loola na nga xam ne doo ci jëlee mucc itam mu ne aw tarkahuma wala nga bàyyi leen nga bàyyi sàkku xam-xam ak jëfee xam-xam su ko defee nag loolee nag li xaw fi xaa ngir ragal leen moom gàkk-gàkk ngir ragal ay gàkk-gàkk nga ni man daal du ma sàkku ci xam-xam ndax su ma sàkku du ma ko jëfee wala nga am xam-xam ba noppi ne du ma ko jëfee ndax su ma ko jëfee la ma ca bëgg du ma ko am ndax mënumaa sellal mënumaa jub mënumaa baax loola itam boo ko waxee nee na gën jaa màggi xoru dikkal na la mu ne boo waxul loolu itam nga wax ne aw xaddamil xuduur wala itam ñàkk teewlu mooy nga wax ne itam su may sàkku xam-xam du ma teewlu wala su ma koy jëfee du ma teewlu ni ki sikkar yi nga xam ne moom nga war a def ne su may sikkar daal sama xel du fi ne su ma demee di julli sama xel du fi ne kon du ma julli su may woor itam sama xel du nekk ci koor gi kon waruma woor loola itam ñàkk teewlu gi ngay ñàkk teewlu fil xal bi ci xol loola bu fekkee def nga ko yii ñu wax daal boo ko defee sëriñ bi nee na na nga xam ne jaa dikk na min ahzamil xuruur ci ngën jaa màggu xoru mu ne kon na nga xam ne gën jaa màggu xoru dikkal na la bu fekkee da ngaa wax ne man du ma sàkku ci xam-xam ndax mënumaa am xam-xam wala du ma jëfee xam-xam ndax mënuma koo jëfee ndax daa jafe wala bëri gàkk-gàkk wala nga ni man du ma am ak teewlu ci li may def te muy loo xam ne yàlla daf la ko sant sëriñ bi nee na boo ko defee nga xam ne gën jaa màggu xoru dikkal na la da nga xam ne loola itam pexeb seytaane la sëriñ bi teg ci ne wa tarkuka tawbata xawfa an taxuud ilal maxaasi kaydu iblis al marid sëriñ bi nee na wa tarkuka sag bàyyi a tawbata tuub mu ne xawfa ngir ragal an taxuud ci dellu ilal maxaasi ci mooy mu ne kaydu iblisa mu ne pexe iblis la al marid aji féttarlu ji mooy ki topp bakkanam sëriñ bi nee na bu fekkee da nga bàyyi sàkku xam-xam ak jëfee xam-xam wala da nga bàyyi tuub
ci ay bàkkaar ngir wax ne man day suma tuubee danaa ci delluwaat waaw moo tax moom daal du ma tuub waaw du ma tuub mooy la ma nekkoon du ma ko bàyyi damay continuer ca la ma nekkoon rek ndax itam loolee mënu ma ko bàyyi te su ma ko bàyyi woon itam naa ca delluwaat waaw su ko defee loolu nga xam ne daf lay yóbbu nag ci nga bàyyi tuub nga xam la nga nekkoon doo ko bàyyi doo wax astaghfirullah te doo ci génn sëriñ bi nee na bu fekkee nag lii daf laa dikkal sëriñ bi nee na nga xam ne nag loolee pexeb iblis la iblis mi nga xam day aji fittirlu nga xam ni dafa moom jagadina te dootul jag su boobaa nag boo pas-pas woo boo ko amee nag su boobaa looloo lay daal sëriñ bi teg ci ne wal ilmu afdalu aqi min al amal wa ustuhu fa faaza man lahu xasal sëriñ bi nee na wala ilmu xam-xam afdalu moo gën aqi yow sama mbokk min al amal ci jëfee mu ne wa ustuhu te mooy fondement wam mu ne fa faaza te texe na man képp koo xam ne xasal am na ko lahu ñeexal ko am na xam-xam maanaam képp koo xam ne am na xam-xam mu ne am na ak texe mu ne ñu ne ko lu tax mu ne ndax xam-xam mooy fondement jëf mu ne kon nag nee na xam-xam moo gën jëf ndax loo jëf bu ànd ak xam-xam yàlla delloo la ko pour nga jëfee ji faw nga am xam-xam te xam nga ne jëf te amul xam-xam kon du sotti kon boo xamee kon da ngaa war a jëfee ji waaw kon taarifuni qabla an taabuduni xam door a jaamu waaye doo jaamu te doo xam waaye doo xam itam te doo jaamu waaye da ngay boole ñaari su boobaa nag mu ne nag nga xam ni itam ba tey xam-xam mooy fondement jëf fondement nag taxul nit ki mucc ba tey doo mucc ci tàngoor doo mucc ci seddaay doo mucc ci taw te doo mucc ci ngelaw su boobaa nag kon ni ngay def boo ci bëggee mucc mooy boo amee fondement ba noppi nag da nga koy ut ab làkk nag daal di ut nag ab jàng daal di koy teg ci kaw waaye bu fekkee nag fondement amut su boobaa itam boo andee ab xëdd daal di andi ab làkk daal di teg nag su boobaa na la wóor ne néeg bi mën naa daanu saa su ne loolu mooy tolloog fiq ak sharia néeg bi mën naa daanu saa su ne waaye itam boo amee fondement te mooy ak tasawuf su boobaa nag na nga xam ni loola mooy sababu yàlla nangu sa dund ba faw nga xam ne mooy li mënta ñàkk mu ne lakinnama samaruhu ka nafi fi amali bihi fa kun zal jamai mu daal ci teg ne lakinnama waaye nag mu ne samaruhu meññetam moom xam-xam mu ne ka nafi ni ki njëriñ mu ne fi amali bihi mu ngi ci jëfee ko mu ne xam-xamam boo gisee meññetam boo ko bëggee gis te meññetam mooy njëriñ li mu ëmb sëriñ bi nee na nag loola boo ko bëggee da nga koy jëfee ji waaye doo am xam-xam rek te denc ko mu ne fa kon na nga nekk zal jam'i di borom ak dajale na nga nekk di borom ak dajale te mooy xam-xam ak jëfee xam-xam sàkku xam-xam ak jëfee xam-xam qaliluhu bil ilmi aksaru sawaab min al kathiri maa jahlin lartiyaab sëriñ bi nee na qaliluhu nee na néewalam moom bil ilmi ci xam-xam néewalug jëfam waaw jëf ji néewalam tam ànd ak xam-xam sëriñ bi nee na aksaru sawaab moo ëpp fuuf pay minal kasiri ci bëril ko maa jaxlin gu ànd ak réer mu ne lartiyaab ci lu amul benn sikki sàkka sëriñ bi nee na jëf ji lum néew benn astaghfirullah bu ànd ak xam-xam moo gën junne astaghfirullah kon ci misaal bu àndut ak xam-xam benn julli bu ànd ak xam farataak sunna jàppal ni kon mën naa gën junney julli woo xam ne àndut ak xam farataak sunna benn jaamu yàlla boo xam ne moo ànd ak xam yàlla moo gën junney jaamu yàlla woo xam ne àndut ak xam yàlla loolu nga cay déggee kon nga xam ni kon maanaam jëf ji lum néew bu ànd ak xam-xam kon moo ëpp solo fuuf jëf ji bari lool te àndut ak benn xam-xam moo tax mu ne lii nag sikki sàkka waru cee ne ndax sababu jëf ji lay tax ñu nangu jëf ji loola mu ngi ci am xam-xam kon bu ca xam-xam àndul kon yàlla du xool jëf ji mu ne naafi'uhu alladi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama mu ne njëriñam moom xam-xam alladi mooy la nga xamee ni mu ne taallama dees na xam lu ko alfata as cam mooy aswaay mu ne lil fata lillahi ñeexal yàlla jalla aji màgg ji waxdahu moom dong wa allama ta mu xamle ko xam-xam daal jàpp ne la ciy njëriñam mooy xam-xam bi waa ji xamlu na nekk loo xam ne yàllaay tax mu di ko xamlu te yàlla waxdahu moom dong maanaam daf koy xam ngir wéetal yàlla bu ko xamee itam mu mën koo xamle jàppal ne daal xam-xam booboo ci gën mooy lépp looy xamlu na yàlla tax dana la ko leeral ci biir téere bi nga xam ne ñii xamlu ngir bëgg puukare ñii xamlu ngir wax ci rajo yi ngir xamlu ngir jàjjiwaate ñii xamlu ngir ñu di leen jox ñuy waxtaan ñii xamlu ngir ñu def leen ay kilifa
ñii xamlu ngir doon ay sëriñ, ñii xamlu ngir di mën a faj ay nit ak yu mel ni ki yooyu nga xam ni yëpp dañuy dem ba dañ ciy jublu àddina ak loolee nga xam ne moom lañ ciy jëfee mboolem xeetu xam-xam yooyu yàlla amu ci soxla. nga xam ne mën naa dem ba neex sa bakkan nga xam ne boo koy defati yàlla sax dootul taxati yii yëpp yàlla daf koo rëbb. xam-xam daal yàlla rek a war a tax te lii ba tey itam bu tawhid amut te tawhid bu xam yàlla amut lii nii mu la ko waxee maanaam du amee noonu maanaam doo ci mucc. nga xam ne boo jàngee ñoom Limaam Xasaali yi ak noonu la ko sëriñ bi waxee boo demee ba ci biir téere ba ci ñi nga xam ne dañu ñëw ba ci kanamu suñu borom muy sarax mayekat ba ak borom xam-xam ba ak jàmbaar ba ñëw suñu borom daal leen di alak te dara def ko lu dul seen jëf yàlla taxutoon. kon loola mat nay bàyyi xel loolee nag bu xam yàlla amul nag su boobaa doo ci mën a mucc. su ko defee nee na loolu mooy njëriñal xam-xam boo xam ne yàlla rek kay tax ñu di ko xamle itam te yàlla tax duñ ci sàkku dara. melul ni ñenn ñi nga xam ne dañuy jóg naan dañuy conférence di laaji xaalis wala nga gis ne dañuy jàng ay xasaay ci tant yi ci guddi gi boo leen joxee xaalis ñu jàng boo leen joxul du ñu jàng ak bëri rawatina dem ba bëri ci ay njaaj sax ci ay borom jàngkati xasaayit yi yooya xam nga ne moos duñ ci jëlee ngërëmal sëriñ bi ndax xaalis lañ cee wut ku ci am sëriñ bi nag la wut ci moom am ko waaye nga defoon te ngërëmal yàlla tax ak ngërëmal sëriñ bi moo ëpp solo ndax boo ko seetloo sëriñ bi mi doon liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi ba baaxee ñu yooyee boo ko seetloo da ngay gis ne moom sëriñ bi moom ci boppam yooyee kat moom ba muy def daf coo sàkkuwutoon alalu àddina moom daf doon def te yàlla tax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax loolee moo ko jural ak xaalis fayeekoo ci dara lu dul ut ngërëmal yàlla rek moom la ci doon jëfee yow it kon bu fekkee da nga ne da ngay liggéeyal sëriñ bi ba pare ëlbate ko di ci sàkku ab xaalis boo nee sëriñ bee tax kon loolee ay kàcc rek la maanaam du lu xam ne suñu borom dana ko xool sëriñ bi dana ko xool terewul nag sëriñ bi moom loo ko sàkku rek moom yor na ko ndax waxoon na ne suñu borom daf ma jox àddina ba mu doy te doyewu ma ko dara kon nag loola moom mënees na ne wax ne lu waay toppee sëriñ bi rek am ko laa ma tuallimu miraan wa riya awil mubahaati bihi fal tadriya mu ne laa déet nag maa muy nekk xam-xam boo xam ne tuallima des na ko xamlu moom aswaay nit ki dana ko xamlu miraan ngir di ci werantee wa riya ak ngistal awil mubahaati wala puukarewu bihi ci moom fal tadriya na nga xam loola bu mu nekk xam-xam boo xam ne da nga koy xam ngir werante ni ko ñenn ñi defee ci télé yi ak rajo yi dañuy toog di werante suba ba ngoon jot loolu daf ko jarul ci xam-xam bu ca werante nar a juddoo boo demee ci jawharu nafis dana la firi lan mooy werante waaye bu fekkee déggoo mënatul am rek na waa ji dem ak xam-xamam nga dem ak sa xam-xam waaw waaye bu fekkee nag ndollal mën na caa am nag su boobaa nag toog leen ngeen waxtaan ndax xam nga sëriñ bi daan na wax ne Cheikh Moussa moom daan na wax ne na ngeen di weerante te bu leen weerante mooy ku nekk lam xam na ko weer su ko defee ngeen dollilante bu ngeen dollilante ku nekk bu fay jógee maanaam amaale ay ab ndenc woo xam ne dana yokkoo ci xam-xamam waaye werante moom baaxul dañuy werante jëm fu kenn xamul noonu ñu koy defee ci wàllu weer wi di ko defee ci yenn yu bare bari yooyu dafa amul benn njëriñ ku nekk na dem ak lim gëm rek su boobaa yàlla pas-pas yi lay xool la ca des yàlla suñu borom moo ko yor waaw ngistal itam naka noonee bu mu nekk xam-xam boo xam ne danga koy ngistalee loolu itam bëri na ci borom xam-xam jamono tey xam nga loolu mooy faral di wax ne lislaam tey modd la julli gi modd la koor gi modd la jàng alxuraan yu modd la dañuy dem ba dara yàlla taxatul waaye wut lu neex mooy tax ñu di ko def wut lu rafet mooy tax ñu di ko def dem na ci murit gi dem na ci tijaan gi dem na ci lu ne bàyyilaat yu rëy yi ñuy solak mbaxana yu rëy yi ñuy solak koppati yi ñuy solak marakis yi ñuy solak sikkim yi guddal ak yépp day dem ba mujj askan ak modd waaye dootu doon ci diina loolee nag ñu bari dañ caa waru te daanaka xamuñu ko mu ne wala alladi suydatu dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin na bihi sëriñ bi nee na wala alladi bu mu nekk xam-xam boo xam ne wala déet muy doon ladi xam-xam boo xam ne suydati rëbbeefu dunya àddina lay doon bihi ci xam-xam ba li xubbi jaahin ngir di ci rëbb di ci sàkku ngir sopp jaahin ay daraja wa maqaamin ak maqaama na bihi bay aji yëkkate ko wala bay aji yëkkate waaw bu mu doon loo xam ne da nga koy sàkku ngir bëgg ci ay daraja da nga ci rëbbi àddina ni ki sëriñ si ni ñu koy defee di def ay njuuma di dugal nit ñi ay xëlwa di ñaanal nit ñi xam nga mos booy dugg xëlwa te nit da nga koy dugal ngir sàkku ci alal ak ci mbiram yow xam nga da ngaa dof nga duggee woon ko ngir jaamu yàlla moo ko gën waaw waaye yow da nga koy dugg ngir xam mbir yi xew ëllëg ak di ñaanal nit ak yu mel ni yooyu benn solo la amul ñi koy def ñëpp ñàkk xam ak ñàkk yow rek leen jàpp waroon nga caa dugg ngir yokk sag wilaay ak jaamu yàlla wéet te jaamu sa borom rek parce que da nga ko war a jaamu moo ëppoon solo ngay dugg naan
yaa ngi wut koo ñaanal tey say mbir dara jagagu ci loola kon rawatina itam ñenn ñi nga xam dañ ci dem bay di ci def ay njuuma mooy ñenn ñi nga xam dañuy luxusat wala di def ay njomme ba nit ñi topp leen dégg naa ci sëriñ boo xam day dugg ci biir bu duggee bu génnee daal di weex tàll xees pecc ak yu mel ni ki yooyu yëpp gars yi naan kii mooy sëriñ bi fekk na du dara du tus yooya ak njuuma rek la Cheikh Moussa daan na wax ne du xeexal ñaari dàll du nas sa kurus muy génnee ndox du xaatim muy dënn Cheikh Moussa nee na yëpp du xam-xam ay njuuma rek la loola kon marta sàkku marta yittewoo li marta sàkku marta yittewoo mooy jëmmi sun borom ji subhanahu wa taala wala alladi yutilabu li taxayuli bihi li sarfi kullu qalbin faqili sëriñ bi nee na wala déet muy nekk alladi xam-xam boo xam ne yutlabu dees na ko sàkku li taxayuli ngir fexe bihi ci moom li sarfi ngir wëlbati kullu qalbin bépp xol faqili xelul sëriñ bi nee na bu mu nekk xam-xam boo xam da nga koy sàkku ngir fexee ca di ci fexe ngir wëlbati ay xol ak i xeli jàmbur waaw nga xam ne mooy sëriñu lasaa yi ñu faral def di liggéey nit mu dof di tàqale ay nit bokk na ca di def loo xam ne boo ko defee da ngay nax nit ñi bañ topp la loola mooy sàcc ak tafu mooy li sëñ bi faral di wax ne sàcckat dañ yaakaar ne mooy kiy jot poosu jàmbur sàcc ko sàcc alalam wala mu sàcc montram ak portable am kooku sàcckat la waaye sàcckat bi ko gën a bon ak tafukat bi ko gën a bon mooy kiy tafu xelu jàmbur ak xolu jàmbur nit ki ñëw ne la maa ngi jébbalu ci yow nga yóbbu ma ci yàlla nit ki bi mu jébbaloo ci yow nga won ko sa maam ak sa baay ak lu sa maam def ak lu sa baay def ak yow loo def wanatoo ko yàlla ndax boo ko wanoon yàlla mu def li sa baay def ak li sa maam def su boobaa siis ba nga toog dana fa toog ndax Sëriñ Tuubaa ku mos a noppi ci yow rek su boobaa nga doon sëriñ waaye ànd ak moom doon taalibe ba faw say doom doon taalibe yow nga doon sëriñ say doom doon sëriñ rek loolu Sëriñ Tuubaa wootewu ko Sëriñ Tuubaa dafa doonoon sëriñ woo xam ne ku nangoo doon taalibe bu noppee ci yow nga doon sëriñ waaye du càggan da ngay doon taalibe ba faw rek waaw loolee nag la muy tekk mooy ak sëriñ xam-xam la waaye du ak judd du ak kaala du ak donn du sa maam daa doon sëriñ rek mooy tax nga doon sëriñ lay tax a doon sëriñ mooy xam-xam yi ñu waxoon sànq mooy da ngay am xam-xamu saayir ba mu mat nga am xam-xam baatin ba mu mat mën a yar nit yóbbu ko ci yàlla ba jóge digganteem ak boromam lii boo ko mënul mënatoo doon sëriñ waaw mënatoo ko maanaam duwoo ab sëriñ dañ la koy wooyee rek waaw sant taxut a doon kenn sëriñ waaw bu fekkoon loolu rek kon Sëriñ Tuubaa kon amaana du doon sëriñ waaw askan taxut a doon sëriñ kon bu fekkoon loolu kon Sëriñ Tuubaa du doon ab sëriñ ndax ñi ko jiitu di ay maamam kenn du leen tudd Sëriñ Tuubaa la ñuy tudd lam yor daf koo doonul moo tax kenn du ko doon ci moom doon ak taalibe moo koy maye waaye itam nga xam ca ne bu baax noonu ñu ko waxee koon ci jëlbeenu bunt bi mooy nga xam ne loola nga xam ne moom la ñuy sàkku Sëriñ Tuubaa du jàngi ay téere ak di neexali baat loolu xam-xam bu baatin la boo xam ne ku sukku jébal dañ ko war a def ci yow kuñ ko deful ci yow amagoo sëriñ waaye doonagoo ak taalibe sak taalibe matagul fa kullu man li haadihi al ashyaai taallama al uluma bi ixtinaa'i walam yatub qabla al mamaati wal kibaar mudaarikan ma faatahu waqta sigaar fala lahu yowma suaali wal xisaab siwa waabilin wa malaamin wa azaab li anna ilmahu yasiru xujja gaddan alayhi faxsha tilka al xujja sëñ mi def ci wax nee na fa kullu man képp koo xam ne taallama xamlu na al uluma ay xam-xam bixtinaa i di ca sonni mu ne li haajihil asiyaa yi ci yile mbir nga xam ne tuddeef na ko te mooy rëbb dunya bëgg xubbi jaahin mooy bëgg daraja wa maqaamin ak i maqaama ak bëgg nit ñi topp ci sa ginnaaw mooy li sarfi kulli qalbin faqili bëgg nit ñi topp sa ginnaaw sëriñ bi nee na nag képp koo xam ne def nga ko te tuuboo delluwoo ginnaaw dabaatal la la rawoon ci waxtu ndaw sëriñ bi nee na bés ba ñuy fay doomu aadama yi muy bésu xisaab ba da nga am musiba ak yeddeel ak mbugalu suñu borom ndax sa xam-xam da lay jural lay woo xam ne doo ci mën a mucc ndax sàkku woo ko woon te yàlla tax waaye da nga ko doon sàkku te àddina tax kon loola sëriñ bi leeraleef na ko moo tax mu ne mu teg ce ne kon fa kullu man képp koo xam ne taallama xam ne al uluma ay xam-xam bixtinaa yi di ca sonne li haazil asiyaa yi ngir yii mbir nga xam ne moom la nu wax te tudd ko mu ne walam yetub te sàkkuwul tuub xablal mamaati lu jiitub dee wal kibar ak mag di ko dikkal mu ne mu daarikan te muy borom ak dabu maa la nga xam faatahu daf ko faatoon waxta sixaari ca waxtu ndawam mooy la mu waroon def te defu ko di sàkku ji xam-xam yële te di ca sonn mu ne nag bu fekkee nag dabuwul nag la nga xam daf koo rawoon ci waxtu ndawam mooy buñ dellu tuuti ca ginnaaw la tax mu pertoon dundam di ko sàkku ci ay xam-xam ngir jommal nit ñi mu ne bu fekkee dabuwul nag mu ne falaa lahu déet di ko ñeexal
mu ne yow ma suaali ci bésu laaj ba te mooy bés penc wala xisaab bi ak bésu xisaab bi ñuy wàññi jëfu doomu aadama yi mu ne du fa jëlee nag si waa waabilin ndërëm musiba waaw ndërëm musiba mooy ak mbas wa malaamin ak yeddeel dana fa jëlee ak yeddeel wa azabin ak mbugal ci kanamu sun borom ñu ne ko lu tax mu ne li anna ilmuhu ndax xam-xamam ba moom waa joojee mu ne yasiru daf koy jural xujja lay daf koy jural ab lay xaddan ëllëg alayhi lay woo xam ne day war ci kawam mooy daf ko yéeg sëriñ bi nee na faxsha ragalal tilkal xujja booba lay ndax xam-xamam boobu yàlla taxutoon àddina taxoon su boobaa nag daf koy mujj jural lay te bu ko juralee lay du mucc ndax la taxaw mu sàkko du yàlla su boobaa nag mu daal di ala ko sëriñ bi nee na moo tax yii ñu wax yëpp kon dara du ci xam-xam kon li xam-xam mooy nga xam sa borom te wéetal ko te mooy ak tawhid ngir nga wéetal sa borom ci sa wax ci sa jëf sa dund ak sa pas-pas su boobaa yàlla mujj nangu nag sa dund ba sa dund jeex nga xam ne kooku mooy ki nga xam ne bu toogee toogam doon jaamu yàlla bu nelawee nelawam doon jaamu yàlla bu lekkee lekkam doon jaamu yàlla bu naanee naanam doon jaamu yàlla waxatuma laa nag jóg dem ca jàkk ja ak di julli ak di woor kon nag loola mooy xaaj bi nga xam ne sëñ bi waxoon na ko ci bunt bi kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu